Ci jangoro ji nga xamanteni ku ni jaxlé wu rek day wax lu ko neex waye ëlem na wa aduna kon donc ñi ngi leen di ñaaxaat di wax ni bëpp mesure bo xamanteni ministère de la santé jël nako wala ministère de l'intérieur jël nako ñu xamni ngir aar ñun askan yi mom mo ñu taxaju ñu gën ko respect parce que nimbal da cey fekk la yalla bo gën Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci waxe rek ñepp war nañ ci bayyi xel ndax wax na ni am ñaar mo fi nek faju ak ñaan non delu ci ñaan delu ci faju ak gëna gor gor ci niñ wax ku neñ ni raxaso nga set set mom ko lako digal rek bëgg na nga service ndax li ñu bëgg ci nit moy set ak service ak sel ak sel comme ni ngeen ko bëgge nak ngeen ko nit ñi def non di raxaso ak saabu di raxas seeni loxo ndax ku ñu ne raxasul kay sangul ba set solul lu set balel sa kër defaral mu set koku nak bëggal na la sa wër bëggal na la sa bëggal na la sa jàpp lol dal lañuy ñaan ci febar gi nak yalla ko fi yalla jëlé ndax yalla mo koy wacce yalla nak limu wacce mom moy ñu ñëpp mi déllu wat ci yalla déllu wat ci set ak ñu ko digal ndax ñaar mo mëna ñaar ni di mo ko ñoo ñak ba ñu and faju ak ñaan ñu bolé faju ak ñaan ni sante digal ñu def ko ni ñu président digal ñu def ko téla tek ndax dana dégg ci Serigne Cheikh Ahmed Tidiane ci muni genar ñu koy wax waye fonk na ci mom genar ñaar ñaar lu muy def téla teud ak téla jox waye buma sañon nak yef ñu yok ko ba nga xamanteni nak 22h wala 20 ko ko jaata ko tu ko soxna ani di ci balga leg man ni may porté di di rek moy ben tek sa fatala tek sa o di jawé tek sa ar tek sa kaam mala kenn du raxap say loxo ko tek wi ak saabu ak sa o di jawé deng so genné bo ñew raxas mom so amé ta alcool gel bi bo raxas so ma set nga def ci say loxo dadi mom té moytu tal ak met wala tal gaal wa di ñaan ci yalla nak yalla dakal nu di di barké yoon ci tawé jour ma ngi tek badar lay tek ndoxam ko di jawel ak taam la ñu yéwo fi ci dëkk bi di doomu dëkk bi ñu gëna gorgolu ci bayyi xel gëna gorgolu ci li nga xamanteni ni bayyi ko xel mu dugg ci fi ci réew mi lembe aduna nak muy fièvre bi di coronavirus dugg ci dëkk bi dëgg yalla kenn ku ci nekk sa xel dalatul waye ñuy wax alhamdullilah rabbil alamin ci ñi nga xamanteni ñoo ñi jappalé ci li ci liggéey bi nga xamanteni ñi ngi saytu askan bi di dugg ci biir kër yi pour di leen wan ni ñu wara raxaso ni ñu wara comporto ci li nga xamanteni mo dugg ci biir réew mi di fièvre bi pour yalla muccel la ci ñom it ñi ngi leen di jaajeufal bu baax ñi wa Croix Rouge di wax yalla dina yalla gëna katanal te jammal leen yalla yok seen sukkar bu baaxa baaxa baax ndax ñi ngi jappalé askan bi ndax li wax deug yalla kenn fayu leen ci dara mais xamni tamit ci réew mi lañu bok ñom it ñuy participer ci biir mi di sol sen dal di dugg ci kër yi top kër yi nak benn kër par benn fu ñu dugg wan leen li ñuy raxso ak li ñu wara comporto askan bi nak ñun liñ leen mëna jappalé moy li nga xamanteni mom lañuy débi ñun nak li ñuy wax lu leen lu dul tour feub Serigne Mansour ci dara wax ni ñatt am ndigal ndugal digalé néna ndigal bo mëne defal so mënul defal néna digalé so mëne defal so mënul bayil ndugal nak so mëne bul def so mënul bul def kon nak kon tour fa lañu wax 20h na ñepp nekk seen kër dugg seen kër sax yalla mo def fa jaalna layla libasan mo def guddii muy mbalaat mo xamne balaanu sutura la guddii sax nit da ca momul dox da ca wara tok ndax leneen ko mom kon bu guddii gi joté ngeen dimbali ñu ndax ñu naan leen tok leen seen kër yépp yeen lañu andal kon covid 19 bi yalla nañ ci yalla aar yalla nako yalla genn ci senegal yalla nako yalla genn ci aduna bëpp
may wax ni rek dama koy wax pour mu nek ndër bi doomu adam yépp ginaaw biñu jëlélé set bi nga xam mom la sé loxo wala set ak set bi nga wala sétal sey kër ak sey ndam ak di téy sey xalé ñu bëna gën ci mbéd mi di taxawalu état d'urgence bi ñu waxit putina ya mëna jappalé réew mi bañé né ci mbéd mi di gokul di merlo nit ñi ñu lay dor ndax dor mbamako mom nañu fexé ba jappalé nit ñi ci waxtu yu fekk ci bedd mi nga dugg sa kër tok wañi taxawalu bek fréquentation yi ak dajalo bi ndax li lepp dañ ko def pour rek defar kon nak dañu gëna gorgorlu ñu nak wa tiyon dañu wara joxe un bon exemple ndax ku xam tiyon xam ko ci tariqa cheikh ndax té dañu la santé avant tout kon santé moy lepp da bala nga dawal wala nga lenen le da lay wër bo wër lo lepp mëno ko def kon wër ci lepp xaj ni ñaan su borom jaw saafara ni ñepp delwat ci activité ndax li mom yoon la togal sa teur pour nga wër mom ko lako wax moy ci lepp bon dal ni ñepp resté ci Kerja fan yang kami ni cedek kami nak. Tapi nanti nyok kuli, nanti ni lupa si kerja waktu agniom. Di sini ada sensibilisasi. Kita lawat dia mesti. Pas kalau hasil kau yang mana yang bunyi pun agniom kau mana. Minta kau mana rasa hasil kau. Dia yang nyok puruan dia. Mereka puisi kerana nyok fak pipan, fak pisa tala aksa abu. Dia kerana ni banyak. Kau mesti nyok nyok si kerja nyok nanti aku nyok teko. Nyok ada fan lawat dia mesti nyok kau. Tapi mungkin waktu kita ada sendiri ke mana yang mata lama. Pas kerja fini wohon ye pujon bobi jam naipah berjalan tu je lagi. Amna biñu wowe non dañu dogoro du ne mais kéré ñu dugg yépp buñu démé buñu délé expliquer di lañ taxaw ñu jimlu bu baaxa baaxa baax ñu ñaanal ñu aussi tamit né li ngeen def rafet na yalla yo parce que naaj bi tang na mais liñu wax rek trois jours mom mouvement la bo xamanteni ku amul xol mëno sé nak c'est impossible donc di féliciter ñu bi nak di wax par rapport ak ñun ñu andalon parce que kéré ñu dem légui je pense bien que ni kéré comme dama ko waxon demb aussi ñu ngi commencer di yew bu baaxa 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 baax parce que ko xamni bu duggé sa bir kër mën na la lor sa wa kër yeen ñep da nga jël say matuwa parce que gis nañ ñom ñep ñi ngi utiliser solution façon méthode bu né di ko gis sa bir kër té méthode la bo nek bo xamanteni ñu bu ñëwé li leen di accompagner c'est quoi juste jëm leen demander ñom nan lañu raxaso accompagner leen ci sen raxaso instant bi ni bari na ci ño xamanteni groupe yo xamanteni lool doom lañu fekk ci kër ñuy dem expliquer leen rek nan lañu raxaso comme niko ñep waxé rek mo ci nek kër yi bari commencé nañu jël sen matuwa ñun danaka
kër yi ñu dugg yëpp ñu ci dugg fekk ñu jël ñu seen matuwaay bari ñu. Li ma ci gën a neex sax mooy kër yi ñu dugg yu bari dañuy fekk ñu teg seen matériel ba pare ci buntu bi. Comme kër gi nekk ci ginnaaw maire bi buñ duggsee presque mën naa la ñun defuñu kii bi wanuñu ko démonstration bi. Parce que dañoo ñëw ñàkkaluñu kees sa fekk nañ ko mu sëgg ci buntu bi mais daf ñu wax yegg leen ci biir. Yegg si bi fekk ko mu teg paan satana ak madaar ak saabu biñ ñëwee mu fekk ñu si biir. Juste tantôt mensu juste fekk jaar na fa fekk ñu fa mu ne ñu comme que fekk nañ fa ay matériel nañ leen bàyyi ñoom ñu def démonstration wan ñu maire bi buñ ñëwee dañ ñu carrément moom kuy dugg ci këram bala ngay ñëw ci buntu bi ngay njëkk a raxasoo soo ñëwee dugg ci bi fekkaat fa beneen pas raxas mu wan ñu macha allah ni mu ko defee noonu la. Li ma ci gën a neex nag mooy ay dambay dañoo dugg seen kër kon moom mën naa li ñu koy jàngal fii mi ngi koy jëfee parce que dugg nañ seen kër fekk nañ seen kër ñu def fa ay matériel te seen waa kër aussi ñoom ñëpp jàngal na leen ndax biñ duggee moom tay magam bu jigéen moo def démonstration bi te macha allah ni ñu leen ko wanee noonu la ko wanee seen waa kër aussi ñu raxas ko macha allah. Di gërëm tamit ASP bi ñu àndaloon Moussa moom tamit jàmbaar la fi ñu dugg moom tam bàyyiwuñu benn yoon def na lépp. Vraiment di content ci 3S ci liggéey bi ngeen di def bii dama koy suivre seen reportage ak montage bi vraiment sama lu ñu koy waxee sama xol de noonu di gën a baat xam nga nu ma koy expliqué ce qui veut dire que man ak ñii yenn da ngeen di wane ni dama daf ma ragal loo parce que da ngeen a wane liggéey bu rafet ma bëgg ñun aussi si terrain bi ñu def liggéey bu rafet vraiment content ci ñëpp. Content ci waa 3S content ci élément secourist yi fi nekk bu ma nee secourist yi ñu bëri dañu naan trois roues mais boole naa ci woon si suñu mbokk ASP yi ñu ngi def liggéey bu rafet ànd ak ñun depuis démb ba xëy waaw vraiment di ñaan askan wi rek ñu respecté consigne. Trois roues mu ngi rafetlu teewaayu 3S ci ay activités di sensibiliser nit ñi bu baax a baax a baax ASP bi. Dafa am yenn sites yoo xam ne wax dëgg yàlla dañuy rafetlu seen teewaay ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey fii si communauté Diawa. Vraiment di ànd ak ñoom di ñu jox image yoo xam ne macha allah ñu leen di remercier bu baax a baax a baax ñu wax nit ñi ñu aimé 3S boobu noonu. Képp ko nga xam ne bëgg na xool li nga xam ne moom la croix rouge di doxal ci biir commune bi boo xoolee site boobu noonu muy 3S di nga gis lépp lu croix rouge di doxal ci biir dëkk bi. Ndax croix rouge mu ngi ànd ak 3S di def porte à porte ku ne xam na ni tey jii amul benn média booy woo naan la dama bëgg nga ànd ak man ci porte à porte yi may def xam ni sensibilisation yi ñuy def ci askan bi askan wànkee dégg bu baax a baax a baax a baax. Donc bokk ñi ñu ngi leen di ñaan ngeen di xool page site bi nga xam ne mooy 3S bu ngeen ko xoolee di ngeen gis li nga xam ne moom la croix rouge di def parce que ñu ngi liggéeyee jaamu yàlla yi depuis une deux semaines ñu ngi ak ñoom ñu ngi dem si àll bi ànd ak 3S ñu ngi dem ci biir dëkk bi ànd ak 3S kon nak wax dëgg yàlla gàcce ngaa laama 3S. Di wax rek par rapport ak yi nga xamante ni ñoom la ñuy liggéeyal mu nekk 3S ñu nekk ñoo xamante ni depuis ñu commencé si sensibilisation bi par rapport ak jangoro bi nga xamante ni mu ngi si réew bi ñoom ñoo ñu accompagné parce que c' est vrai que ni sensibilisation bi ñu def di jaar si kër yi baax na. Mais aussi di ko jaarale foo xamante ni nit ñi dinañ ko mën a gis ak fu ñu mënti nekk yaakaar naa ne boobu sensibilisation boo xamante ni moom mooy gën a yaatu parce que jamono ji ñu toll dañoo nekk jamono joo xamante ni ñëpp internet la ñu utilisé. Donc bu ñu amee ñoo xamante ni nga ñu jàppale nekk si net bi nekk YouTube bu nekk 3S ñoom ñuy lu ñu lépp lu ñu mën di ñu accompagné si fépp fu ñu mënti dem ñu toog bu ñu paree ñu def ko si réseaux sociaux yi. Ku si bëgg a jot si yaakaar naa ne mën nga nekk ñi nga xamante ni ñun amuñu si ñoom accès dugguñu fekk ñu leen si seen biir kër yi wala ñi nga xamante ne ba ñu dugg seen biir kër nekkuñu fa woon ñooñu dinañ ko mën a gis à travers seen téléphone portable ak 3S mu nekk tamit lu am njariñ loo xamante ni ñun duñu mën lu dul di leen sant di leen gërëm di leen ñaan aussi surtout yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkk biir Tiwaawal ngeen koy gën di suivre parce que suivre boobu ngeen xamante ni yéen a ko si def di leen topp suñu njariñ la ñun ñëpp. Ndax jangoro ji ñu toll nekk na jangoro joo xamante ni métti na trop te ñun gis nañ ni ba léegi amuñu lu koy faj donc aar suñu bopp dong moom moo ñu si mën a génn te aar suñu bopp boobu mën nañu di ko xool si net bi ku bëgg rek mën nga dem YouTube boo demee incha allah di nga mën a gis seen page mën a dem ci ñoom mën a suivre bu baax a baax a baax page baa ngi noonu si suuf ngeen mën koo suivre incha allah yéen ñëpp ñu ngi leen ci xaar ngeen def tamit tegtale ni leen ko dictalee ngeen mën a topp noonu yàlla bu soobee yàlla mën nañu musal bu baax a baax a baax a baax incha allah jërëjëf.
man la Mamadou Mbengue di coordinateur départemental Touaru di coordinateur communal des services. Vraiment ma ngi remercier wa 3S vraiment sen liguey rafet lu nagn ko boba ak legui ni joge ba legui ni jog and ak ci liguey bi vraiment jerejeuf dal parce que jerejeuf dal mom dara gënu ko buñ fa yamone sax mu neex mais 3S dal ñi def di len ñi def sen waru gar ci sensibilisation et active vraiment contane nañu trop di len remercier bu baax surtout Mansour ni nga xamni dafa bok ci ñun vraiment Mansour gay aussi amul morom parce que lepp mom lañ aussi buñ koy remercier do wax ni ko niira mbir bo ci bokké ak dañ ci feus xam nañ ni nak amul jot mom amul ben jot.